bokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. jotaay boobu kon ma ko Seydina Yusuf ak noonu alxalqa salaatuun gis nga kenn ci gardien mi ngi noonu ngeen moom ma ngi koy doxe ginnaaw te kii ci ñu doon garder palais bi la bokk. Malik ñëw na tegal sa paaka sa jaasi sànnil sa jaasi مالك لقد أصبح بحكم الأسير doy na Malik doy na baal ko gardien bi kaay jël kii yóbbu aywa jël leen ko na dem tey waaye waa ji laal na sang bi de laal na Seydina Yusuf ماذا حل بيدك؟ lu nekk sa loxo bi ليس شيئا خذوه معكم إلى سجن القصر الموحد yóbbu leen ko ci kaso ba laal na sang bi de waaye ñi jógu ñoon lu xew ما الذي حصل؟ lu xew قد حاولوا أن يقتلوا dañ جناب doon bëgg a rey Yusuf هذا يحصل في هذا mu ni القصر kon loolu am na ci palais bi dina fi xew فوجود جناب يوزرسيف يعني هلاكهم بلا شك. mu ni ko nekk gi Yusuf nekk ci palais bi moo leen déranger fi mu nekk nii فهم إنما يدافعون عن وجودهم nee na moom seen bopp la ñuy aar هو يعلم جيدا أن قتل يوزرسيف وأخناتون هو السبيل الوحيد لنجاة المعبد nee na waa église bi yëg nañ ni ñoom rey Yusuf mooy tax ñu mucc ñoom علي ببعض القطن والماء nee الساخن na ko andil ma li nga xam ne mooy coton ak ndox mu tàng moom la koy nettoyé nga ñoom daanaka ay alcool ak yooyu amuñu ko woon waaye dañ daan nuggal ndox ba mu nugg rek ñu jël coton bu set nettoyé plaie bi c'est-à-dire góom bi ba mu set ملاذنا doog ca def وملجأنا garab yi هو رب العالمين إن نظرنا جيدا فسنراه معنا في كل آن وفي كل مكان nee na yàlla fu nekk la ñuy gis الأخماه وكهنة المعبد محظوظون جدا. nee na Alex Maaw ak ñi nekk ci église bi ñoom ay ولا أنت تأذن لي بأن أتخذ خطوة خارج ay حدود nit ñi doy waar lañ léegi ñu ne war nañoo tëral ay plan seet na la ñu mucc ci ñoom يتكلمون على غير الأطلاق. لا داعي للقلق جناب الحاكم فأنا أرى عهد سقوط دين عبادة الأصنام وزوال nee na ko na sa xel dal man gis naa ne ñi nga xam dañuy jaamu xërëm yi moom seen man-man bëriwul لا أدري لما السماء حزينة waaye am na lu xew de asamaan si daal daa mel ni ku jàq لست أرى أخبارا جيدة في السماء الليل asamaan si daal li ma jox mooy xibaar yi ma jox daal mooy am na lu xew بما يتعلق هذا الخبر؟ nee na ko loolu ci ban information bi ci lu muy aju أرى موطني مضطربا وهائجا على كل حال فنحن مسلمون لإرادة الخالق nee na waaye lu ci mënti am daal nañu jébal suñu bopp yàlla rek أرسل برسالة ليعقوب النبي. nee na ko baadu yonente gi الرسل إلى كنعان ليوقع أباك على حالك ووضعك. léegi de xew daal mooy Yusuf nga bind lettre yónnee ko sa papa pour mu xam ci loo nekk مرة كان يمنعني رسول الخالق الواحد nee na ko rasulul ahad moo ma daan tere loolu لعل أوان لقائنا لم يحن وقت amaana kon li téye ma dajeeg sama baay bëreetul daal waaye mbokk yi gis ngeen jant ba daa mel ni weeroo daa mel ni lu ñu jàpp loolu doy Yusuf mu ni xibaar bi ma jant bi jox asamaan si jox daal mel na ni am na lu xew waaye ndeysaan ndeke bàyyi ja moo koy xalam gis ngeen bàyyi ja ma nga ca baytul ahzan waaye di xel ma di xalam Yusuf kon gis nga am na ko wàññeeku de ndeysaan mbokk yi daa mel ni Yusuf loolu la yëg mu ni xibaar bi ma asamaan jox daal mel na ni xibaar bu tiis la mel na daal am na lu xew mu ne ko kon li nga war a def mooy bind sa baay lettre yónnee ko pour mu xam ci li nga nekk mu ne amaana nag giseeg sama baay daa soreetul amaana léegi ñu gisee waaye daa mel ni dëkk ba am na ko fa gaañu de ñu ngi noonu indil ko baay yëpp pour mu jullee ko kon seen tànn daa mel ni seen tànte xale yi la seet na kan la ci xale yi kenn moo gaañu wala soxna yi kenn ci gaañu ala kulli xaal jooy metti na لقد شاهدتم في السنوات الماضية كيف التحقت رحيل وفائقة nee na ko at yi passé ويكين العجوز Raxiil demoon na ak Faayiqa وكثير غيرهم التحقوا بهذه القافلة nee na xamuñu woon kan moo ci topp ci caravane العام boobu الفائت زلفا waaye Salfa dem na واليوم أيضا بلى
Balha tamit gaañu na قافلة المنايا تسير دون توقف nee na ko gaalug dee gi ويلتحق du بها bàyyi kenn آدم واحدا بعد الآخر waaye kenn par kenn ay dem غير مقترب bis yi tamit noonu lay demee ku ci nekk rek رغم أن Zakat bu ñëwee nga naan ko. سلفا waaye Salfa قد نار الحسد والعداوة بين أولادي إلا أنني waaye fexoon na ba jëm muy Salfa mi Balha mi gaañu tey أنا أقدم jëmbatoon na ak noonu العزاء sama diggante ak sama biir di doom أقدم العزاء لنفتال بموت بلها kon Balha mi génn tey àdduna maa ngi leen koy jàll yéen ñëpp برحمته yal na ko yàlla jéggal يتفضل عليها بلطفه yal na ko dugal aljanna وأسأله أيضا أن يدخلها فسيح ñaan جنة leen yàlla yéen ñëpp mu dugal ko aljanna aywa jël leen yóbbu ndeysaan kon gis ngeen Seydina Yaqub soxnaam yëpp jiitu nañ gis ngeen ni mu ko waxee Rahil demoon na Layya Salfa tey Balha moo dem muy yaay ñoom Yahuza moo taxit jooy yi bari na waaye gis ngeen foofu mooy seen dencukaay bi waaye góor gi ñaal na pour yàlla dugal ko àjjana nee na leen àdduna nag gaal la guy dox ci ndox mi rek ak dee moom gaal la guy xam ni ñëpp ci jaar ñëpp ci dugg في ñëpp la yóbbu الحقيقة أنا لا أستطيع العيش في القصر. الأفضل أن أنقل مكان سكني إلى مكان آخر. nee na man daal damaa war a tuxu dëkk feneen قل لي ما الخطب nee هنا؟ na lu xew ba nga bëgg a jóge fi الأفضل أن تبقى هذه القصور للحكام nee na والملوك. dama bëgg buur yi nag yor حتى yor الآن كنت yor fii مرغما. أمنوا لي مكانا أكثر بساطة. man ngeen defaree ma beneen kër إن صبرت علينا قليلا فسأعمد بمساعدتي بيناروس ونيميسابو إلى تأمين مكان بسيط nee na لك. ko maag mi اليوم saabur ak الوحيد binaaru أقوم dana بإرسال tabax ak geneen الرسل kër إلى أرجاء مصر. ودعوا حكام المدن ليحضروا إلى مدينة طيبة. nee na na nga woo ñëpp attekat yeeg ñëpp ñu أريدكم ñëw أن ci dëkk تحضروا bi أيضا بعض معماريي مصر القادرين. يجب أن نبدأ ببناء المخازن بأسرع léegi nañu tabax tamit lu jëm ci wàllu liggéey bi nañu tabax magasin yi ni mu gën a gaawee يجب أن تبنى 7 مخازن. juróom-ñaari magasin la ñu war a tabax على المقام مخزن واحد كاف لمدينة طيبة. nee na ko Tiiba moom benn magasin mag rek doy na leen أولا إن طيبة هي مركز مصر. nee na mooy centre bi gën a وسوف mag تكون مرجعا ومقصدا te لكل ñëpp مدن مصر commerçant yeeg ñëpp fi la ñuy والبلدان jëm si ومن البديهي أن مخازنها يجب أن تلبي حاجاتهم kon جميعا kon dañ ci def ay magasin yoo xam ne dana doy sëkk aajo nit ñi بما أن الحنطة سوف تدخر بسنابلها ndaxte kii bi dañ ko war a denc seen sàq muy على bësi المقام bi لما السنابل فهذا يحتاج إلى مخازن nee كثيرة. na ko bu dee yooyu nga wax moom dafa laaj yeneen magasin yu bëree bëri فمن حيث نقوم بادخار الحنطة اللازمة للناس نقوم بادخار العلف للبهائم. nee na nee na dañoo war a def pour ñu dencal nit ñi li seen dund spécial bàyyi may tamit faaw ñu tabax leen foo xam ne foofu la ñuy denc léegi plan bëri yu suñ defar بمأمن من رطوبة الأرض ومطر السماء. وللوصول إلى هذه النتيجة علينا أن نحفر الأرض. nee na léegi nag pour ñu mën a am li ñu bëgg il faut ñu gas nag وفي ay هذه tunnel الحفرة تصنعون سردابا متينا بواسطة الحجارة. léegi ay xeer la ñuy toj defaree ko ثم nag تبنون المخازن جنبا إلى جنب على السقف المتين léegi bu ko لهذا السرداب. defee magasin bu nekk ci wetu morom ma ñu bañ a sore يجب أن يكون سقف المخازن مغطى تماما. fi nga xam ne fa la ñuy denc nag magasin bu mag bi moom mu nekk lu ñu couverture loo xam ne danañ ko sécuriser بالحنطة. ba mën faa denc ci balay bi nga xam ne daf ay addu yàqu فبهذه الطريقة تبقى الحنطة بمأمن من بلل الأرض. هذا صحيح تماما. يجب بذل الجهود لبناء 7 مخازن nee في na kon كل dañoo war a مجموعة. góorgóorlu tabax juróom-ñaari magasin فيتم واحد منها في كل سنة. وفي زمان القحط يتم تناول الحنطة من léegi nag واحد bu منها fekkee أيضا. juróom-ñaari at yële ñëw na muy bekkoor bi لما nga xam نقوم ne dañ ko mën a ببناء jëfandikoo المخازن بمجموعات ولا نبني كل منها على حدة؟ nee na est-ce que lépp dañ ko war a tabax ay xeer سوف تكون أهون ويقل عدد الحراس المطلوب لحراستها léegi بأضعاف. nag il faut nag bu ñu noppee ci tabax bi ñu jox ñoo xam ne ñoo koy garder ñu wóor برسم خرائط المخازن. أنا عملت عليها سابقا. nekk man mosoon naa liggéey ci loolu يمكن لكم البدء. mosoon naa liggéey ci déjà plan boobu defaroon naa ko ba pare moom la Youssouf di présenté noonu ولا يخفى على المشرفين المحترمين أنه بالتزامن مع بناء المخازن عليهم أيضا أن يبدأوا ببناء القنوات والمجاري التي تنقل léegi nag ko beneen bi tamit bu ñu tabaxee magasin ba pare faaw ñu tabax ay rigole yoo xam ni ci la ndox mi jaar nga xam ni mën na nekk ay bassin de rétention yoo xam ni dana garder ndox mi chaque fois rek ñu koy fexe ba di ci def loo xam ni ndox mi du gaaw a yàq nga xam ni bu demee ba ati bekkoor yi ñëw daanaka danañ ko mën a jëfandikoo ngeen ñu ngi commencé nag liggéey bi nee na dóor leen bu gën a عليكم باستخدام góor bu gën a baax gis nga ñi ngi الذين nag من شأنهم أن يعملوا بسرعة ودقة في جمع الضرائب وعليكم بإعطاء الوثائق المكتوبة Malick mi ngi proposé mu ne nañu góorgóorlu fexe ba impôts yi ñu doon jël ñu gën koo
sauvegarder gis nga ku nekk impôt bi li ngay joxe ci xaalis هؤلاء المستخدمين عليهم moom la أن ñuy jël يجمعوا خمس محصول المزارعين والحرفيين bu ko defee baykat yi ku ci nekk nga présenté li nga xam ne moom nga indi ci am marchandise ak yooyu li nga xam ne moom la ñu war a jënd ci ay produits li ñu war a jënd ci blé bi dugub jeeg lépp ñu fay la sa xaalis من الواضح nee na est-ce que dinañ mën a sécuriser xaalis bi bu fekkee tabax nañ yooyu هذه المواد nee na waaw كان ثمة سؤال فأنا أسمع وإلا فلم يعد لدي ما أقوله. اذهبوا وابدأوا عملكم الجاد وابدأوا. dem leen ngeen tàmbali liggéey bi nag te mu nekk liggéey bu dëgër bu gaaw gis nga ñii dañu proposé benn magasin mag waaye Youssouf mun nañ def juróom-ñaar rek ba pare def ay tunnel yoo xam dañ fay gas ay rigole yoo xam ni moom la ñuy gas pour ndox mi comme que juróom-ñaari at yu njëkkee taw bi day bari bu ko defee loolu lépp ñu sóoraale ko bu ko defee moom Youssouf day déplacé nag fu travaux yi toll rek fu liggéey toll rek mu koy mën a saytu di ko xool ndax niñ ko liggéey baax na proposé na tamit ñu defar ñu defare ko ay mool yu mag a mag mool yu rëy rëy yoo xam ni donc nga mool yi ñu présenté ko nga xam ni daanaka ay mool bu nekk ay nit ñoo koy jàppoo ci ay buum yu rëy daal di koy xëcc yóbbu ko ñoom tamit ñi nga xam ni mooy architecte yi nga xamee ni moom la dénk liggéey bi ak entrepreneur yi ñoom tamit toujours buñ ñëwee fu liggéey bi toll rek nga dañuy présenté yu gis nga ni ñuy liggéeyee magasin yi rigole yaa ngi noonu kon liggéey bu rafet la Youssouf ñooñu la nekkaloon ci kaso bi ay waxoon naa leen ay technicien lañ ay entrepreneur yu mag a mag lañ ay architecte ñu bëree bëri façon métier bu nekk moo ci nekkoon moo tax mu proposé woon buur bi ne ko dénk ma lu jëm ci wàllu suuf si mbay mi waaye tamit boole ma ak ñoo nga xam ni danañ ko kii kon Youssouf fii lañ ko tabaxal léegi يقبل به حتى ولو كان خرابا. nee na ko neen donte na koy fay sax moom dina dàkkoon liggéey bi baax na ci moom neen léegi nañ leen xool fële loolu leen ñu xool gis nga léegi Youssouf loolu la proposé woon pour ñu tabaxal ko beneen kër goo xam ne daal palais bi mu bàyyeekoog ñi bëgg àdduna ak wàllu buur yeeg yooyu moom comme que abid la jaam ko te yàlla la yonent la donc buy dalal bàyyam bu demee ba bàyyam bi ñibbisi ba muy dalal bàyyam mu mën ko dalal ci kër goo xam ne daal du jotee ak palais bi dara ndaxte fi mu nekk amatul sécurité nit ñaa ngi koy bëgg a rey donc gis ngeen ñi ngi noonu di def bassin de rétention yi ñuy tabax yooyu yëpp nga xam ne ñu ngi koy préparé pour li nga xam ne mooy filtrer ndox mi mu nekk ndox mu set ndox mu baax ndox moo xam ni bàyyi may dañ ko mën a jëfandikoo waaye tamit rigole yaa ngi noonu nit ñi danañ ko mën a utiliser waaw gis nga toujours moo tax poste de responsabilité ci wàllu liggéey bu fekkee am nga loo xam ne yaa ko man yow il faut mën nga koo demander ñu jox la ko bu dee keneen newu fa nag. هذه الوثيقة تثبت أنك معفى من الضريبة. lii mooy wane ni fooy bi mooy wane ni yow joxe nga sa galak maanaam joxe nga sa impôt ki ci topp na ñëw nga rang lañ def sont bien organisés kooku tamit gis nga xaalisam lay indi te ñu defal ko facture nga liggéey yaa ngi noonu commencé nañu nag di bay bu baax a baax xotti nañ àll bépp ضرائب 3 سنوات. kii moom nee na kii moom ñetti dafa joxe pour ñetti at kon loolu lañ koy signé. بناء على هذه الوثيقة فأنت معفى من الضرائب ل6 سنوات. yow am nga juróom-benni at. loolu am nga sécurité ci juróom-benni at na keneen ñëw gis nga loolu lañ proposé woon ku joxe impôt boo xam ne ñaari at la yow ñeenti at les feuille bi ñu lay bindal day facture la buy wane ni yow léegi état dina la assuré ñeenti at bu dee tamit da nga joxe bu juróom-ñaari at ñu ngi noonu di bay di ji nu mu tuddati bu dee da nga joxe tamit galak boo xam ni pour ñaari at la menn at la ñu defal benn facture boo xam ni état dana la mën a yor ñaari at ginnaaw bekkoor bi buy bekkoor bi ñëwee bu dee tamit da nga joxe galak boo xam ni pour juróom-ñaari at la léegi mooy tolloog fukki at ak ñeent yi ñu programmé woon moom lañ leen daal di jox ku nekk ak sa doole rek fu mu toll waaye gis nga Youssouf mi ngi noonu ñoom Malick ñoom ñëpp ànd di contrôler liggéey bi fu mu toll amul nelaw amul def dara liggéey rek. تفضل. waaw gis nga am na ay souterrain. عفيتم. nee na matal ngeen jërë ngeen jëf te liggéey rafet na.
انتبهوا. ok gis nga façon liggéey bi ñu ko defar. تفضل جناب مالك. هذه المخازن مالك يجب جل أن تبنى بطريقة تكون فيها بمأمن من رطوبة الأرض. dañoo war a tamit tabax ay tunnel yoo xam ne dafa am yoon wu wóor. النتيجة علينا أن نحفر الأرض. léegi nag faaw ñu gas suuf si nag bu baax a baax وفي هذه pour mën a am tunnel yi. تصنعون سردابا متينا بواسطة الحجارة. nee na ay xeer yu mag ay biir lañ koy defaree. جنبا إلى جنب على السقف waaye المتين. nag magasin yi nañ dendee nag benn bañ a sore. ndaxte oto yi ak saret yi nga xam ne ñooy indi maanaam saret yi nga xam ne ñooy indi dugub ji li ñu jëlee ci tool yi indi ko ci magasin yi duñ sonn waaye gis ngeen ndeysaan Youssouf a ngi noonu di visité nag ñëpp kontaan nañ ci moom gis nañ liggéeyam bi muy def liggéey bu rafet la buur bi sax mu nekk ni jot ci moom lu jafe la moom la ko waxoon keroog ni ko yow daal topp nga liggéey ba mën ba sa xarit nga fàttali leen mën ko di def sama warugar ci laa nekk rek jot moom ak jom nit mënu koo boole boo amee jom doo am jot boo amee jot doo am jom إلى أين يذهب يوزرسيف يا ترى؟ يوزرسيف يذهب إلى منفس ليطمئن على الزراعة وبناء Youssouf fan la jëm mu ne nag léegi dafa dem Memphis pour dafay voyager dem Memphis pour mën a xool magasin yi fa tabax liggéey bi fu mu toll gis ngeen point yi ñu jot a defar ndeysaan léegi nag Youssouf dafay voyager nag jëm dëkk bu ñuy wax Memphis pour mën a contrôler ci liggéey bi foofu comme nga nekk Sénégal war a dem Tamba rek wala nga nekk Dakar war a dem Tambacounda parce que chantier yi ma nga fa liggéey ba ma nga fa nga contrôler gis ngeen yi nga xam ni moom la Youssouf jot a def te diir bi mu toog yàggagul Youssouf mu màgg bi yàlla na dund ak jàmm yàlla na gudd fan waaye mbokk yi ñu dellu ci Zuleyxa gis ngeen ko ndeysaan xale mamaa ngi noonu moom de ma ngay xalam rek mbokk yi gis ngeen palais bi ni mu xumbe woon ni mu wéttali ko woon waaye léegi wét na lool waaye Youssouf gis ngeen ni mu wéttali ko moom ne woon na palais bi Zuleyxa bi mujj na nekk ab kaso ci man waaye day wël léegi nag palais bi mujj na mujj wëlbatiku nekk kaso ci Zuleyxa ndax daam lu xewati علي أن أوبخك أولا لينطلق لسانك dama laa war a لن تكوني سعيدة yow sa làmmiñu بسماع gaaw yi الخبر nee na gëj ngaa dégg ci man xibaar de xanaa سافر يوزرسيف إلى منفس Youssouf tukki na dem Memphis cey cey waay màgget yi waay ndeysaan ليس قيمة رأسك وحده ما يجعلك كالأفعى بل إن كلامك المسموم أسوأ من سمها nee na ko yow doo ma andil benn xibaar baax هل xibaar yu جئتني mel ni بنبأ poson سار rek ولو لمرة xibaar yu métti rek yu naqar rek nga may andil ndeysaan ممن سمعت هذا؟ لقد رأوا وديك أهل لولو. الطيبة في المرسى عندما كان مغادرا. waa Tiiba ñoo ko gis ba ñuy dem ñoo ma ko wax استطلع الأمر سريعا وأتيني بالخبر اليقين léegi daal demal leer nu mbir mi nga ni ma xibaar bu wér ndax de tukki ne wala tukkiwul day ndeysaan wallaay la borom bu waxoon wal xubbu yaataridu lazati bil alami mbëggeel de da lay mujj gaaral ay bànneex yoo xam ne ci naqar la lay mujjee سوف يصعب علينا من الآن فصاعدا أن نراقب léegi nag يوزرسيف فهو كل يوم dañoo في dafa war ci ñun nag ñuy saytu Youssouf bu baax لقد تأخرنا كان ينبغي قتل تبدأ يوزرسيف إنك- قبل سنوات من الآن هذا كله waroon nañoo rey Youssouf bu yàgg بسببكم وإلا فما كان ينبغي ليوزرسيف أن ينجو بحياته nee na ko da ngeen a yemb rek waaye bu fekkoon def la ngeen waroon defoon ngeen ko Youssouf du mujj في القصر. لعله قد انكشف عندما كان يحاول أن ينقض على يوزرسيف ليقتله فقتل
nee na ko la ñuy jaaxaloon mooy ka nekkoon ca pale ba ca dese woon ñu fa ca waroon rey Youssouf gis nga Youssouf mujj na ko rey mujj nañ ko jàpp loolu nag ay may amun la léegi nag Yuzarsif jaamaarloo gi mu jaamaarloog loolu nga xam ni mooy bekkoor bi ndam lim ci nar a am mu ni amun moo ko may da ngeen war a yónnee ay ndaw ci église yëpp ñu xamal nit ñi loolu nag لقد غادر اليوم صباحا مع أصحابه قاصدا منفس. tey ci suba la fi Yuzarsif jóge loolu la ñu wax. وجود يوزرسيف في المدينة ماذا سأفعل الآن؟ léegi mën na la def bu Yuzarsif nekkul. يا آلهة مصر القادرة يا آمون yéen yàlla yi Misra yu màgg yi yu am doole yi. يكون جوابك لتأوهي؟ ndax lii ngeen ma war a mën a tonte. قد تضرعت إليك كي تقرب suufe naa ci yéen. يوزرسيف مني فقمت ngir Yuzarsif jege ma. أكثر. waaye ngeen fexe yéen daal deful leen dara ba Yuzarsif fekk nii sori na ma. لا أدري لما يقوم إلهه بتقديم العون له. loolu moo tax xawma lu tax daal yàlla am dimbali ko ci yéen mën leen maa dimbali. تكترثون لحاجاتي. xanaa yéen du ngeen faj samay aajo cooy. waaye gis ngeen programme bi Yuzarsif indi léegi yëpp ay bureau lañ fi def yoo xam ni impôts yi niñ koy fayeek lépp njaay mi léegi mi ngi dox macha allah économie mi ngi dox bu baax a baax. بكرة نعم أتريد شيئا؟ هل تذهب لدفع الضريبة؟ ndax da ngay joxe sa impôt. يا رجل لما تودع هذه الأموال عند هؤلاء؟ ana sax xel lu tax ngay joxe alal ji. حل القحط أم لم يحل؟ سوف أعفى من ضريبة السنتين إن دفعت ضريبة. mu ni ko man kay lii dépendrul ci bekkoor wala ñàkk bekkoor ñun dañoo war a joxe suñu impôt rek loolu état moo ko tëral impôt kay état moo ko tëral kon ñëpp ko war a joxe. waaye mbokk yi gis ngeen façon birig yu yéeme yi nii de. léegi gis ngeen li Yuusuf waxoon mooy ñu góorgóorlu ba juróom-ñaari at yu njëkk yi moom lu ñu mën ci mbay dina ko def nañ ko def parce que ñoom dañoo yaakaaroon ni niil rek moo mën a joxe ndox mi ñu daan bayee comme ni ñu ko daan defee arrosé Yuusuf nii leen juróom-ñaari at yi yëpp fépp fukki àgg rek Misra yëpp foo fi dem rek dana léegi neex a bay loo bay mu sax incha allah. gis nga wut tamit yoon boo xam yoonu ndox la. ok gis ngeen Misra ni ko Yuusuf soppee moo tax ragal yàlla rek ak jub mooy soppi am réew mooy doxal économie am réew buñ la ko joxee nga xam lii dañ la ko dénk nit ñee ko moom li la ci war moo leen ci war kon nga fexe ba sàmmanteeg àqu nit ñi. يحيى نبي الله يوزرسيف. تحية الله عليك. انتهت حراسة الأراضي الآن في هذه المنطقة واليوم أيضا سوف يتم بذرها. عافاكم الله. gox bi moom liñ fi war a bay yëpp bay nañ ko. حاولوا أن لا تبقى أي قطعة من المزرعة خالية من البذور. nee na fépp fu ñu mën a bay daal fexe leen mu fenn des bay leen fépp àll bépp bay leen ko. allahu akbar nga kii la fi teg fii tamit ca prison ba la nekkoon xàmme ngeen ko yaakaar naa moom la dénk côté boobu nee na ko fii daal gox bi yëpp lu ñu fa war a bay bay nañ mu ne ko fexe leen ba suuf sëpp bay leen bu leen bàyyi fenn. حنطة لتبنوا كل هذه المخازن؟ حنطة 7 est-ce que سنوات xam ngeen li ngeen war a am ci blé bu ñu ko jaayee pour war a mën a tabax lii lépp. قد ادخرنا الحنطة للناس والعلف للبهائم. nee na ko xam nañu li ay magasin la ñu tabax yoo xam ne pour lu ñu am ci kii rek yaakaar naa lu ci génn magasin bi dina ko war a mën a denc.
kooku gis nga ab label day saboté nee na ko yéen seen tunnel seen magasin yu mag yi ngeen di liggéey ni yaakaar ngeen da ngeen am blé bu ci dem mu ne ko incha allah parce que ñun li ñu programmé ak li ñu am ci suuf àll bi ñu am jiw yi ñu joxe yaakaar naa bu ñu yàlla dimbalee liñ bëgg yëpp mën nañ koo am mbokki njëriñu suuf a ngi noonu suuf moom la yàlla waxoon ci alquran wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun nee na liñ del ni di yëpp mi ngi ci kaw asamaan ak seen wërsëg mooy taw bi gis nga li ngeen war a dund yëpp mi ngi ci kaw asamaan maanaam mooy mi ngi ci ndox mi waaw inna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa ambatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum nee na aywa ji leen gaaw ji leen nekk nii waxtu wi xat na pour ji leen rek xam nañ ni yonent gi Yuzarsif lu wér la lu am la ah mbokk yi gis ngeen taw baa ngi noonu nag di sotti gis ngeen la Yusuf waxoon am na de kon gis nga gént buur baa nga yi doog a tàmbalee nag tazra'una sab'a sinina da'ba fama hasadtum fadharuhu fi sumbuli illa qalilan mimma tahsinun aw ta'kulun أليس هذا عجيبا؟ فهو waaw يعلم li yéeme na كل di شيء. ah Yusuf da xanaa daa xam lépp nga mbokk yi nag at yaa ngoog at yi naataange yi nag commencé naa ñëw waaye yàlla dimbali na leen tamit fekk na préparé woon nañ suuf si bu baax a baax كيف أمكن وجود nañ يوزرسيف yëpp يقول بكل ثقة dawlu woon إنه nañ بعد yëpp 7 ci dugub سنوات ji من الوفاة nee na juróom-ñaari at yaa ngoog di إن juróom-ñaari ربه at yi يطلعه على كل شيء. nee na man daal jàng naa ne sama boromam daf koy xamal lépp ولماذا إذا لا تطلعنا آلهتنا؟ la moo tax yéen ñaan leen suñu yàlla yi بوقوع شيء أبدا. la moo tax li am du ngeen ko nangoo feeñal te mooy dëgg ah gis ngeen day macha allah mbay ma gis nga ma ngay kii nag ne nga noonu nag toll ci defar bu baax a baax nga ne ngay commencé góob nag allahu akbar teyel mbokk yi li daf ñuy jàngal njëriñu suuf ñu góorgóorlu delluwaat ci bu ko defee ñi nga xam ne ñoom lañ yor ñoom lañ dénk commune yi ñi nga xam ne ñoom lañ dénk nguur gi ñu góorgóorlu ba dimbali mbaykat yi taxaw leen waaye tamit ñu def consommé local c'est-à-dire mooy li ñuy bayee ci dëkk bi di ko bayee ci réew mi état di dimbali nit ñi pour ñu koy dunde loolu dana tax xaalis bi état di jël di ko yóbbu ci bitim réew di jëndi am ak dund du ko jar daanaka bu la yàlla joxee suuf su bari jox la àll bu yaatu da ngay fexe ba tàggat ay ndaw ci wàllu bay wàllu agriculture ak lu demee noonu jox leen ay moyens dimbali leen pour liggéey bi gis nga ni ñu koy sécuriser encore mooy lépp loo xam ni lu ngeen ci am rek ne woon ne leen na ngeen ko teg ci sun bulam na ngeen ko wut ngeen ko denc foo xam ne du gaaw a yàq defar ay sàq gis nga ñu ngi commencé yéegal nag nga sàq yi niñ yi ñu am ni mu toll mag a mag yoo xam ni liñ ci programme mooy mën naa denc lii ñu ci denc dugub jeeg yooyu dugub ji nag ñoom duñ ko bësi bi ak mboq mi fi mu nekk nii duñ ko kii duñ ko wal duñ ko it soq mais dañ koy daal di bàyyi noonu rek ak ñax mi denc ko noonu ku ci nekk la nga jot a bay nga ni ñu peese ko seet nu mu toll ñu fay la ko ci xaalis waaye tamit ñi ngi ci ànd ak dimbal loxo yi ñi nga xam ni borom alal lañ ñoo leen gën a dimbali surtout état loolu proposé woon su da ngeen xutba bi mu defoon mooy nañu fekkee borom alal yi fa am alal ku ci mën a joxe impôt boo xam ni 7 ans la
ku ci mën a am dugub tamit joo joxe wala ab jiw loolu juróom-ñaari at ñu denc ñu jël ko. تحية الآلهة عليك. yàlla ji. تحمل حنطتك لتقوم بتسليمها. أجل يجب أن نكون في زمان القحط. وما أدراك أن حكومة يوسف سوف ترد لك الحنطة إذا ما حل زمان القحط. léegi est-ce que wóor na la ne état Youssouf dana la delloo seef. أوعد بردها. mu wóor ma nag. إن أنت قمت بادخار dañ koo jàpp rek. ألن يكون بالك مرتاح؟ nee na ko sa kër nga ko waroon denc. ولكن يوزرسيف إنسان صالح وأنا أثق به كل الثقة. يوزرسيف wax nit ku dëgg la. فعندها تتبين الحقيقة. يوزرسيف nee na kon nit ki bala ñu koo xam rek mu nekk ci ay jafe-jafe. يكون مختلفا عن يوزرسيف في زمان الوفرة. nee na ko jamonoy bekkoor bi dana wuteeg jamonoy ban kii bi de dana wuteeg jamonoy naataange bi de lii da nga ko waroon denc sa kër nga naan da nga koy yóbbu di ko joxe état bi est-ce que état dina la fay mu ne ah wóoruma de waaye daal ñun damaa gëm Youssouf ku dëggu la rek ndax lépp lu mu ñu mos a wax ñun gis nañ ko waaye mbokk yi daa mel ni nawet bu njëkk bi at mu njëkk mi tool yi nangu na lool. taxaw سوف أبقى هنا بينما تقومون أنتم بتفقد المزارع الأخرى. nee na ko maa ngi des fi xaar leen ngeen xooli yeneen baykat yi yeneen ak yeneen tool yi fépp la ñuy xool duñu bàyyi kenn. هل ترحبون بضيف غير مدعو؟ أهلا بك سنسر بذلك. ndax da ngeen di ngeen teeru gan goo xam ni kenn woowu ko fi yàlla na yàlla may jàmm. بشكل لم أرى ndax li ngeen ji góob bari na. حتى إن أجدادنا لم يذكروا لنا يوما. nee na ko li ma am si kay mosuma ko am sama dund. كل من يتعب ويسعى سوف يرى نتيجة أعماله. nee na képp ku sonn. مهما حصدنا فلسنا نقوى على آخره. هذا جيد فغاية أمل كل مزارع أن يكون حصاده وافرا. عزيز مصر مستمر. nee na wax dëgg ñun li ñu góob bari na loolu ko ndaw si wax mun ko lii sama yéene daal mooy képp kuy baykat rek nga am lu bari ci li nga defoon. كل هذا من آثار رب يوزرسيف. xam naa ni lii yëpp ci jeexitu xéewalu suñu borom la muy. أخبرني أنت هل تقوم بمساعدة أبيك؟ أجل أقوم أنا وأختي بجمع أن يقوم أبي بحصادها. أحسنت يا فتى. waaw sama baay kay su kii rek ñu daal di koy jël yóbbu ko ca sax ma denc ko fa. البيت التالي يجب أن تعين أباك. nee na ko yaay borom kër gi après. allahu akbar kon na nga dimbali sa baay ndaxte yaay topp ci ginnaawam. هذا يكفي. شكرا. yow lekkoo dara di sëñ bi lekkoo dara di. حفظكم الله. حفظك الله ورعاك. jërë ngeen jëf yal na yàlla wattu leen allahu akbar léegi dégg ngeen lim dénk doom ji. nee na ko waa kii kan la man ko mu ne man jur maa laaj turam sax. تعرف عن نفسك. من أي البلاد أنت؟ yow waxuñu yaay kan de. أنا يوزرسيف. foo jógee. خادمكم. maa Youssouf. هيا انطلق. maay seen taalibe allahu akbar maay seen surga. cay la hawla wala quwwata illa billah. لا يمكن أن أصدق. كان هذا يوزرسيف؟ أجل يوزرسيف عزيز مصر حل ضيفا علينا وشاركنا طعامنا. mooy kilifa Misra. waa bokk ak ñun suñu lekk ñun ay baadoolo yi. allahu akbar mbokk yi dégg ngeen ni la Youssouf wax ana Youssouf xaadimukum yal na la yàlla yi aar. cay ndeysaan Youssouf kilifa dëkk bi mooy bokk ak ñun lekk nii. waa kii daa rafet waay. cay ndeysaan te baax loolu. dégg ngeen lim lay wax ne ana Youssouf xaadimukum man maay Youssouf maay seen surga allahu akbar moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni sayyidul qawmi xaadimuhum nee na sangu nit ñi mooy seen ki leen di liggéeyal waaw waxul ana Youssouf azizu Misra de déedéet maay kilifa Misra déedéet waaw ca mooy chef du gouvernement nag moo jiite réew mi ndaxte buur la moom daf koo dénk lépp mu ne waaye man seenu surga la kon yëg na responsabilité yu ko yàlla dénk kon du jëmmi boppam waaye dafa yëg ni natt la bu ko yàlla teg aw sas la bu ko yàlla jox woo xam ni baaxu bu réew mi ci loxoom la ko yàlla teg waaye tamit lépp loo xam ne manqué na rek yowmal xiyaam moom la ko yàlla laaj moo tax mu ni man la Youssouf seenu surga kon ki ñu dénk benn poste de responsabilité moo xam nga nekk maire wala nga nekk président wala nga nekk ministre wala nga nekk chef de village jàppal ni yaay surga bu waa dëkk bi. بقي القليل هناك
هذه يتم حصادها اليوم. lii yëpp góob nañ ko. لا تبقوا ولو على سنبلة. lii lañu góob tey li féete ndeyjoor li yëpp des na tuuti côté bi. فليكن الله na ngeen góob lépp tey. yal na yàlla dimbali leen tey gis ngeen Malick ku mën liggéey la Malick tamit gis nga liñ ko dénk mooy coordonnateur bi waaye mbokk yi gars yi liñ bay bari na de waaye liñ góob it bari na. كم؟ 5000. أنت هل تزرع على جرومي أرضك جوني أم تزرع على أرض الحاكم؟ على أرض الحاكم. كيف كان حتى الآن تجاوب الناس مع تسليم الحنطة؟ لم يكن كما ينبغي. léegi ni ngeen di لقد fay تسبب nañu nu mu demee. الكهنة في امتناع الناس عن تسليم الحنطة بما أشاعوه من التشكيك nee na ko بينهم. labbe yi ñoom fexe nañ ba gàllankoor ñu bëri pour ñu bañ a indi seen kii أريد أن أتكلم معه. seen dugub nee na kon wool nit ñi ma waxtaan ak ñoom kon war naa def discours nag. اسمعوا جناب يوزرسيف déglu leen يريد أن يخاطبكم. ضعوا أحمالكم على الأرض Youssouf dafa bëgg a waxtaan ak yéen. اقتربوا kon اقتربوا. arrêté leen seen liggéey تعالوا تعالوا. ngeen jege si. nga taxaw fu kawe pour mën a nit ñi mën ko dégg waaye du أن taxaw الكهنة يحاولون ثني الناس وصرفهم عن تسليم الحنطة. xam ngeen ni nit ñi labbe yi ñu ngi jéem a أنا لا gàllankoor nit أمانع ñi. ذلك. كل منكم حر التصرف في man حنطته baax na terewuma leen loolu يمكنه أن يحتفظ بها عنده في ndaxte yéen بيته. ay góor ngeen yéen a moom seen bopp لكن ci ni لا ngeen di بأس أن doxale seenu أكرر mbay. عليكم هذا الأمر مرة أخرى. نحن في زمن القحط. waaye maa ngi لا waxaat ak نعطي yéen ba tey الحنطة لأحد إلا أن dañoo يكون dëgmal قد أودع atum حنطته لدينا. bekkoor حكومة مصر ملزمة بأي شكل من الأشكال بأن تؤمن لكم الحنطة إن كنتم قد أودعتم حنطتكم عندها مسبقا. léegi état bi moom nu mu mënti demee rek moom ولهذا إن عمد moo yor waa أحدكم seen إلى wàllu ادخار sécurité ci حنطته li ngeen di عنده denc ci li ngeen di bay وفسدت حنطته لأي سبب moo من tax nag mu الأسباب proposé leen pour سوف لن ngeen يستلم denc li أي ngeen jot a حنطة am منا. pour yeneen at yi di ñëw ñu mën koo وأنا kii هنا duñ am أوصيكم gàllankoor. بأن تضمنوا قوت عوائلكم عبر إيداع maa ngi leen di الحنطة dénk في مخازننا. عليكم إخبار الآخرين بهذا waa الأمر. ngeen denc li nga xam ne مالك mooy bele bi ci seen kii yi kon ngeen góorgóorlu baax a baax loolu nga xam ni moom la kii bi doon def loolu nga xam ni moom la labbe di def di jéem a gàllankoor nit ñi gis ngeen nit ñi niñ bare ak ñi ñëw pour indi seen kii pour ñu denc ko bari wuñ léegi moo tax bi mu laajee nag ñu ne ko ah labbe yi daal ñoom ñooy gàttandu nit ñi di leen gàllankoor di leen wax dem la ngeen denc ko seen kër bu leen ko indi fii. أنا لي ملء الثقة بيوزرسيف. وأنا أيضا. nee na man daal am naa sama xel dal na ci Youssouf vraiment. لقد قالوا أن تدخروا الحنطة بسنابلها. فماذا تفعل أنت؟ waxoon nañ leen ngeen denc kii أنا ca sàq أرق ya القمح هذا ما la moo أفعله tax denc leen ko دائما. foofu. لكن الظرف الآن مختلف عن non السابق. man loolu laay def maa koy dencal sama فنحن bopp مقبلون على قحط. yow أنا woote لا nga ak li xew أصدق de. ذلك. فهذا كلام يوزرسيف. أي nee na man قحط؟ li ngeen di wax ay affaire وماذا إن atum حل bekkoor ak yooyu man gëmuma ko أنا واثق أنه لا يوجد أي loolu قحط Youssouf moom ولن man gëmuma ci يكون. dara. فلنفترض أنه حال. nee na man gëm naa ne فأنت الذي bekkoor du لم am تدخر ماذا ستفعل عندها؟ Youssouf nee na ko loolu day am de.
léegi bu amee léegi nooy def أشتري الحنطة من الحكومة. لكن على léegi ci حد état bi lay jënd علمي man أنا فإن الحكومة لا تعطي الحنطة إلا لمن أقدم على ادخار الحنطة في مخازنها وحصل على مخزون léegi من nag الحنطة état bi du لزمنه. jaay koo xam ne wóor na ma ne état du jaay ko ko عندما jóg نرى علامات اقتراب bu ñu القحط amee jamonoy kii bi nu ngeen def عندها نقوم بالادخار. nee na ko waa am na ban mandarga mooy mandarga yi wane ne mandarga yi bekkoor day am فالذخيرة هي ما قمت بإرساله سابقا. nee na ko bu ngeen deful loolu day denc لكن ما إن denc gi ngeen تمسك bëgg السماء ci seen mbay mi du قطرة mën na فإن nekk الأرض لن ترى قطرة ماء واحدة ولن تنمو حبة قمح واحدة. baa xam ngeen ni suux ndox mi xasee ba أعجب tëju منك asamaan أن suuf si dootul gis تتكلم ndox بثقة كما لو أنك خليفة الآلهة yow ni ngay wax daa mel ni wóor na ci wóor la de أو كما لو أنك يلا تأتي يجي من wàcc زمن ndox mi قادم وعاينت الأحداث. أجل أنا am رسول yow da ngaa الله ràññee mbir yi سبحانه على da laa wóor man yonent bi yàlla la مصر مثله كمثل يوم القيامة إن زرعتم وادخرتم في هذه nee السنوات na السبع bekkooru التي bekkooru تقضونها في مزرعة الدنيا فسيكون misra day mel ni لكم taxawaay حصاد yowmal في qiyaam سنوات القحط التي هي بمثابة الآخرة. لكن من nee na يغفر ko bu عن ngeen bayee ci الاجتهاد góorgóorlu ci والادخار juróom-ñaari at yi denc ko فلن يكون juróom-ñaari صاحب at yi ñëwaat زاد bekkoor bu وعينه في ñëwee du يوم ngeen am المعاد. jafe-jafe nee na comme mi ngi noonu ñu dencee ni ñu yóbbale suñu jëf yowmal qiyaam rek noonu la mbir mi mel at yii nga xam ne atu naataange la nañ ci góorgóorlu bay ci pour at yéene ñëw moom ñu mën a am yóbbal yaay kan yaay Yuusuf man maa Yuusuf li ngeen di dégg allahu akbar cey dañ ko doon dégg xamuñu ko woon moo tax wër gi baax bu toogoon këram mbokk ni maay kilifa gi dara ñu bëri duñ jot ci moom waaye ji da ko doon dégg rek waaye mi ngi doog a xam ne nag kii mooy Yuusuf cet fépp la dem amul fu mu bàyyi waaye mbokk yi gis ngeen Zuleyxa gis ngeen Yuusuf voyage bi mu def sori na nag parce que ay at la fa ay def na fa ay jamono ay ngir saytu tamit dëkk bépp comme jógee Dakar dem Tamba def fa weer jógee Tamba dem Kédougou def fa weer jógee Kédougou dem Saint-Louis noonu rek lay demee dugg ci biir àll bi nag Sayida Zuleyxa léegi nii la mel ndeysaan soxna Zuleyxa sang bi هل جئتني بنبأ يرو عن من يولا يوزرسيف؟ ما زال خارج المدينة ndax dag ma andil xibaar bu jóge Yuusuf يقوم بالإشراف على بناء المخازن وزراعة البساتين ma ngay tabax ay tunnel إنه waaye مسؤول tamit ña بجمع ngay bay tool ya ma ngay المحاصيل tabax ومواجهة ay القحط. magasin في السنوات li ñu bay الخمس yëpp التي ñu ngi koy مضت jéem a dajale ci sàq لم yi يزر طيبة إلا بضع مرات وذلك juróom-ñaari at yi للتشاور passé مع أخناتون وإطلاعه على الأعمال. هلا أخبرتني waxtaan na ci Axnaatuun nga xam ne mooy buur bi léegi سوف أحاول أن أحدث أصحابي يعني في كنا القصر بنيواتي. ليقوموا بإخبار إن رأوا يوزرسيف أو سمعوا خبره. nee na ko tamit su ñëwee rek na ma ko wax mu ne dinaa fexe ba wax waa pale bépp nee na damaa bëgg waxtaan ak ñi لم garde يتلقى pale bi yëpp حراس القصر wax leen رواتبهم li ma منذ bëgg مدة. nee na ko ay weer ak nii nag fayeekuwuñu kenn fayu leen كان ينبغي ay weer yor أن pale bi léegi تطالب kay في دفعه رودامون لا يقوم بأي yow yaa war a عمل xool دون loolu إذن من nag السيد. fay leen nee na ko Rodamoon moom du def lu dul ndigal lu jógee ci yow rek nee na ko ñiy liggéey ci pale bi yëpp fay leen seen salaire لم يعد يحتاج إلى هؤلاء الحراس بعد موت nee na ko pale bi moom soxlaatul ay liggéeykat daanaka ginnaaw bi Potifar dee ba léegi daal soxlaatul lu bëri ادعي waxal ak خوف ñëpp وسوف fi mu nekk nii léegi mbokk yi fii nag لكن سيدتي mbokk yi problème am na nag لا léegi أمان gis في ngeen القصر من fi mu غير nekk nii حرس. ستصبحون في معرض السرقة. nee na ko parce que pale bi faw mu am ñu koy garder بالي مرتاح sàcc yi dañuy bëri kon أعلم أن عواقب هذا القرار خطرة وأني لا أستطيع أن أطلع بهذا الأمر وحدي، لكنني أطيع أوامر السيدة زليخة. nee na man rek mënumaa doxal mbir moomu li may def mooy garder Zuleyxa kon gis ngeen pale bi daa mel ni dundatul liggéeykat yi moom la ko Rodamoon doon wax ni ko ñiy liggéey ci pale bi ñi garder pale bi ñëpp ñu bëri ñetti weer ak ni daanaka fayeekuwuñu للرجل الثاني في هذه الدولة بوتيفار أما الآن فماذا؟ nee na pale bii day am na jamono joo xam ni mooy deuxième pale bi bërëb bi gën a màgg ci réew mi لا يا حريصا متشوقا nee na ba ma nekkee ba ma ñàkkee borom kër ba léegi ولولا pale bi daal daanaka noonatul ab pale mu ne dañ koo tuddee pale لكنت قد خلصت نفسي من قيد هذه ndaxte man dama taal ba ma taalee أشعر أنه لا وجود safara لأي شيء في حياتي
soxor ci sama xol bi jëmale ko Youssouf ba léegi ci la pare gi daanaka mënatoo ko ràññee ak néegu baadoola yi عليك أن تدفع الرواتب المتأخرة لكل الحراس وخدم القصر nee na ko salaire yu retard yi fay ko seeni borom لم أعد قادرة على دفع الرواتب nga wax ak ñëpp tamit ni leen ku duru na mun daal jéggal nañ ko léegi mën naa wuti beneen métier جناب خوف عليك بتسريح كهنة المعبد لم يعد بمقدورنا تأمين كل احتياجاتهم كان على معبد آمون أن يغلق léegi seenu منذ dund أن mënatuñ koo وصل sécuriser كافر إلى تولي أمور هذا القصر nee na ko ba mbir mi moom ba mu tëjoo mooy ba yéefar bi dugg see ci palais ba léegi Youssouf lay wax mu ni ba mu dugg see ci palais ba léegi yéefar boobu daanaka ci la mbiru amoon yëpp tëju léegi il faut ñu wàññi ay nit ndaxte palais bi amatul lu mu leen mën a tenir mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda